dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. daanaka xëtu yéenekaay yépp Ousmane Sonko avocat ak mandataire am lanu faa fekk la ko waral yéenekaay bi di Les Échos nee na mandataire Ousmane Sonko bi di Ayib Daffé ak avocat maître Ciré Clédor Ly dañoo ànd ak huissier xëy toogaanu DGE démb ngir jël ay fiche de parrainage Ousmane Sonko waaye direction générale des élections lànk la defati ba tëdd ca naaj wa. Ayib Daffé huissier ba ak maître Ciré Clédor Ly Les Échos ne dañu leen a sax aayee dugg ca bërëb ba taxlaas ne DGE daa barricade wu lànk naa doxal la yoon àtte ñeel Ousmane Sonko bokkam ci liste électorale yi ngir mu mën a bokk ci élection présidentielle bi nu jëm. Le Témoin ne loola la DGE ak DAF lànk def di dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ni ko yoon santaane. yéenekaay bi ne ñaari direction yooyu di DAF ak DGE li tribunal grande instance hors classe bu Dakar dogal leer na ni fasunu ko yéene doxal 24 heures feelu ko ni ko doxal li yoon dogal dafa mel ni Sénégal daf caa am blocage. L'Indépendant ne lu ngeen mën a wax DGE ak DAF moom banku lañu def lànk doxal loola tribunal dogal ci Ousmane Sonko. Vox Populi ne DGE daal fa mu téye rek la téye nee na Ousmane Sonko fekk delloo wuñ ko ci liste électorale yi kenn mënu koo jox fiche de parrainage. Rewmi Quotidien ne loolaa tax démb Ayib dafa dem ca direction de l'automatisation des fichiers yéenekaay bi ne ma ngay doog a fëgg ca buntu bu baax ba ndax foofa la war a njëkkee bañ delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi mu doog a dem ca DGE mën a jëri fiche de parrainage. yor bi mel ni ku naan loola taxawut liy dëgg mooy DGE défier justice la nekk di def maanaam defanteeg yoon. journal bi nii la ñu yëgalee ni maître Ciré Clédor Ly ak Ayib dafa démb dañu faa gont bëggoon a jëli ay fiche de parrainage waaye dañ leen a wàññi. Walf Quotidien dañu xamal li waral wër-wërloo gi état di nguur nekkee ak Ousmane Sonko avocat am ak mandataire am ñeel fiche de parrainage ak duggam ci liste électorale yi. Sud Quotidien jàngat lii lépp ne Ousmane Sonko ngi ci guddi gu bët setagut ba tey jafe-jafe yaa ngi fi ndax lànk nañ ko jox fiche de parrainage DG yaa def lu ni mel ku mayuwul it forclusion la cay jëlee ndax bala yëf yaa jeex déposé candidature ya daanu ko tëj ca conseil constitutionnel candidature am kon yéene kaay bi ne dese naa leer. Ayib dafa tuddee lii lépp ca libération banditisme administratif. Maître Ciré Clédor Ly ne lii lépp nag moo war a tax àddina yépp wax ci lii am te du yoon démocratie bu Sénégal ci boppam moo deltu ginnaaw. loola yépp la avocat Ousmane Sonko yi ànd ca Vox Populi di ko ñaawlu yéene kaay bi ne gannaaw ba seen naataango Ciré Clédor Ly gontoo ca DGE démb ànd ak mandataire Ousmane Sonko Ayib Daffé ñu wàññi leen daanaka maître Ciré Clédor Ly sax takk der ya xaw nañ kaa bunduxataal avocat ya gontoo génne ab communiqué ñaawlu lii lépp nee na képp kuy nitu yoon képp ku bëgg dëgg war nga ca artu balay àttee jot. Le Regard gis ne bu amee kuy bañ Ousmane Sonko dellu ci liste électorale yi mbaa jot fiche de parrainage am du kenn ku dul DGE moom Sonko fës ci xëtu yéene kaay booba mel ni ku waaru sursa nañu waaye lu mu waaru teewut ma ngay sàkki pexe moom Ousmane Sonko lal na palang ngir candidature am mën a jàll. palang ba yéene kaay bi ne gannaaw DGE mandataire Ousmane Sonko ak avocat am danañu dem ca ministère de la justice buñ fa jógee dem ca ministère de l'intérieur soog a dem ca caisse des dépôts et consignation fépp fu ñuy dem nag yéene kaay bi ne daanu ànd ak huissier ngir mu constater la fay xew. lii lépp nag buñ ko dajalee gaay yi Ousmane Sonko yéene kaay bi ne moom la nar a yóbbu ca conseil constitutionnel ngir xamal leen ne Ousmane Sonko bu indiwul dossier bu mat loolaa ko waral. Maître Moussa Diop moom bëgg a bokk ci élection présidentielle yi ak lu mën a xew moo waral mu bind juge bi sàkku ci moom mu may ko mu mën a batale mandataire am mu mën a dem ca compte bancaire am jëli fa fanweeri millions yu muy yóbbu ca caisse des dépôts et consignation. yéene kaay ba ne juge ba lay déglu ndax ñaari fan li ne woon ko na ko may mu mën a saytu loola jamono ja ñuy saytu mbiram jamaa jëm yëkkati nag Le Peuple Quotidien nee na maître Moussa Diop a ngay baalu Macky Sall jéggalu la avocat ba jiite woon Dakar Dem Dikk def. Mamadou Lamine Diallo mel ni ku naan mooy yey njiital tekki ci 24 heures naan maître Moussa Diop daa war a nangu ne dafa juum ci mbiram jamaa yooye mu yëkkati ndax waxu fi lu tegu. ca Walf Quotidien it loola la njiital tekki wax ne maître Moussa Diop daal war naa nangu ne juum la def ci mbiram jamaa yi mu yëkkati. kàddoom yooye ñu fekkati ko ci Le Quotidien fekk fa it kàdduy Abdoulaye Sow jëwriñ ji ñaawlu taxawaayu administration jafe-jafe yenu jànkonteel ci seen wàlluk liggéey moom lay becc ca booba lépp yéenekaay booba jamono ci yéenekaay bi di L'Info ay maire di becc seeni jafe-jafe bëgg it ñu taxaw ca tax ñu taxawee tànku xeex yor wi ca waxtu woowa naan ñu AFP diggam ak Benno tànkub jébbalu la ca taxawee doonte lëngoo di alliance moo leen boole woon seen candidat ba ñoom ñépp nag di Amadou Ba Mamadou Ndoye mi fi jiite woon Ligue démocratique di LD nee na mënta dem sax ñaareelu tour bu élection yi jaaree ci yoon moom Mamadou Ndoye it ma ngay ñaawlu tëj gi nu tëj université mu ne loola sabotage sax la gën a nuru lu jëm ci Macky Sall ak bilangam nag Mamadou Ndoye nee na catastrophe dong la ko mën a tuddee ndax defu fi dara lu nit xam élection présidentielle bi nu jëmit bu nu maywul lu kenn xamul dana ca am rawatina ak ci wàllu kaaraange L'Observateur a ngay artu ci borom doole yi ñuy jël ñuy aar candidat yi taamu ñu tàggat ga ca war. La Tribune ne boobale élection kay la cay coow dëgg mooy diggantey homme d'état lay am ak opportuniste d'état ñoo xam ne nguur a leen ñor ak yu bakkana yéen ca mën a am ñeneen ñoo xam ne nag taxawal réew mi dong moo leen yitte
yitteel ñii yéenekaay bi nee na ñoo nar a sekk élection bi ñu dëkmal. Anta Babacar Ngom kenn ci ñi bëgg a bokk ca boobaleb élection moom la enquête xëy di nataal tuddee ko la battante xeexkat bi njiital ARC yéenekaay bi ne war naa xeex ngir jéggi di taxaw ci yoonam. journal bi joxoñ jafe-jafe yem amoon ci réseaux sociaux yi keroog ba muy nettali ndawam. bés bi le jour xëy di nu nettali keroog ba ñuy investir Macky Sall ci atum 2011 ngir mu doon candidat ci élection présidentielle bu 2012 yéenekaay bi dellusi ci discours ba Macky Sall def fukki fanweeru décembre ak juróomi téeméeri junni xëy yemu ca diggee woon méngale kook Amadou Ba min war a investir ëllëg ci alxamis ji. Amadou Ba moom ma ngay diggee ca l'Observateur ab programme spécial bu njagleel defar tali Rufisque yi ne juróom-ñett fukki milliards lañu ca fas yéene def. junni ak juróom-ñaar téeméeri milliards mooy la doomi Sénégal yéene ca biti réew di diaspora bi dugal ci réew mi ci atum 2022 yéenekaay bi di la Soleil moonu ko yeggee. yemook Libération di ñu xamal ne juróom-ñetti milliards yu teg juróom benn téeméeri million ci ay faux billets teg nañu ko loxo diggante avril ak décembre. li waral xayma gi mooy ñetti milliards yi faux billets yéen teg loxo fukki fan ak juróom weeru décembre bi nu weesu. ci waawoon pël la xewee Malick Faye di jàngalekat ca CM Sali moo njëkk a daanu ca moomale mbir lataa ñoo jàpp yeneen juróomi nit yum ca àndaloon ka leen ko doon jox nag di Saliou Niang yéenekaay bi ne Thiès lañu ko jàppee yeneen ñaari paquetu faux billets ak i dollars yi itam fekk nañu ko ca këram. fukki nappkat yu bawoo seen kër bu baag léegi am na ñaari weer. Libération it nee na réer nañu mër seeni mbokk ñu njortu ne Espagne lañ doon dem. njiital réseau national des quais de pêche du Sénégal Pierre Mboup xayma ña doon dem bitim réew wari gaal te réer ci junni ak juróomi téeméeri nit. journal bi ma nga ñuy xamal ne ngir wàllu nit ña loolu ca lakk ga am ca Guinée Sénégal yóbbu na ay médecin ay pompier ak yeneenu xeetu ndimbal teg ci loxoy Dumbuya. loola waral point actu di laaj ndax lii du jéego gu Macky Sall def jëm ca takk der ya foqati nguur ga ca Guinée. Rëk-Rëk ak Bombardier ñi diggante ne daanu foqati ndam li ci seen jongantew dimanche bi sunu làmb mag ñu yëgal ne tey àllarba ak ëllëg alxamis daanu amal seeni open press dajeek taskatu xibaar yi dajeek it ña leen di safoo. Lamine Camara booba jamono ca stade naan Sénégal CAN 2023 bi mu dëgmal daf caa war a wone lu saf-sap ba mu leer ñépp ne champion d'Afrique yi du ñenn ñu dul gaynde yi ca gaynde yooyu yàlla nuy jeexale tey ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.